ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah aw na ko yaa mahin wa bika nasta'in. ñu ngi ziar mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di comme niñ koy faral di defee rek ci jamono bu tollee fii lépp loo xam ne gis nañ ne dana jariñ jullit ñi jariñ doomu aadama yi ñu indi ko ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne ñu ci rajab ba pare itam nekk ci jamono boo xam ne itam jamonoy ngelaw la te bari na ñi nga xam ne dañuy sànni ay feebar ci période bi lañ koy def ñuy liggéey ak jinne yéefar yi jamono bi lañ sànni feebar yi mu ànd ak ngelaw yi bu ko defee bu xësee ngelaw yu jaar rek day bëri ñoo xam ne dañuy tudd feebar wala ñoo xam ne sax dañ ci jaaree ñàkk seen ay bakkan dafay bëri loo xam ne ñi nga xam wàllu baatin xam nañ ne période boobu la ba tax na damay joxe ay ndénkaane ñu def ba mucc rek loo xam ne bu ko nit ki day def rek dana mucc ci loru yooyu nga xam ne ñu ngi koy sànni mu tasaaroo ci Sénégal gi yëpp ndax période bi ñoom ñoo ñuy def loolu dañuy soxla xaalis bëgg nañu ñëw ci ñoom ba tax ñu tasaare ay balaa mu tasaaroo bu ko defee danay waral accident yi mën nay bëri danay waral feebaru seyaatin mën nay bëri danay waral faatu yi mën nay bëri te loolu yëpp buñ ci nit ñi muccee rek du leen dal ba tax na képp koo xam ne yaa ngi génn na nga def juróom-ñaari basmala juróom-ñaari faatiha mooy faatiha bu nekk naan ak basmala juróom-ñaari ayatul kursiyu juróom-ñaari suratul ixlaas juróom-ñaari falax juróom-ñaari naas bu ko defee raay ko sa yaram dooru génn dana waral balaa yi wàcc ndax fi ne jamono bi ngelaw loolu day ànd ak balaa te bu àndee ak balaa day ànd ak ay feebar day ànd ak ay rëng-rëng day ànd ak itam lu ne loo xam ne mën naa lor nit ñi kon daal ku ci bëgg a mucc daal loolu ñu dénkaane lenn la ci lay musal ba nga mucc ci jeexital yi muy def di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.